أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. buntu bii nag mi ngi jëm ci tukkib géej gi. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne li amoon ci mbirum sëriñ bi nag mooy bi nga xamee ne moom sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ndigal lu bàyyikoo ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko kaaraange goo xam ne moo koy wattu ba dara du ko mën a lor ni ko sëriñ Tuubaa waxee ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar thumma lahu xaalamshi laa taxsha al-gharar. sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na xaadimam bi koy liggéeyal kaaraange goo xam ne da koy fegal bépp lor daldi ne ko demal te bul ragal jenn lor. sëriñ Tuubaa ngi bàyyikoo ci këram gi mu sañcoon ca Mbàkke Baari ngir jàng ak jàngale ci bisub samedi 18 safar ci atum jay sachin di 1313 dëppoog le 10 août 1895. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne at mi sëriñ Tuubaa dem ci géej gi ci la doomam ji gane àdduna di Cheikh Mouhamadul Bachir ci weeru maamu koor wa wala ca baraxlu wa. bis bii sëriñ bi génne këram Mbàkke Baari nag mooy tombeek bis bi nga xam ne ci la commandant bi bàyyi ko Louga jëm si ci moom ñu daje ci dëkk bu ñuy wax jeewal ci ngoonuk bis boobu. lii nag kéemaan gu doy waar la. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ku ñuy wax sëriñ ma Bànji Njaay te ñu gën koo xam ci Bànji Xujja bokkoon ci ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa ba muy wuyu ji nettali na ko ne keroog ba ñu àggee jeewal dañoo amul woon dara ci ndox te satal ak sëriñ bi muy jàppee it dara nekku ca woon ci ndox te sëriñ Tuubaa moom daawul tiimal wenn waxtu. ñu jaaxle lool nag waaye diir bu gàtt rek lañ ca teg jekki-jekki rek gis benn waay bu ñëw yanu am ndox mu bari ñu dem wax ak moom waaye xamul li ñuy làkk ñu nit xamuñ li muy làkk. ci noonu ñu daldi tàllal defukaayu ndox gi ñu yoroon waa ji soog a xam ne dañoo bëgg ndox mu daldi ñuy duyal ba mu fees ñu naan ba màndi sëriñ Tuubaa jàpp waa ji dem yoonam te xamaatuñ ci moom dara déggu nit làkk wa mu doon làkk. loolu nag kéemaan gu yéemale ci sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bañ jullee tàkkusaan ba noppi nag ci la nasaraan bi doonoon commandant xare bi ñëw ci sëriñ bu mag bi ngir bëgg a wax ak moom. sëriñ Tuubaa nee na ma daldi wëlbati sama kanam jëm nee bañ koo xool daldi jublu ci sama borom daldi jàng bismillaahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. naka mu def loolu rek moom sëriñ bi waa ji daldi mel ne ku ñu lugg mer ma mu meroon daldi giif. sëriñ bi nee na mu mujj nooy lool ci man daldi génn fa mu nekkoon dem ci ay soxlaam. sëriñ bi nee na foofu ci jeewal nag fa lañ fanaan keroog ak jaraaf ju ñuul joojee. ci xew-xew bii nag ci la sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi wa ba'da ma laqu lazina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru maan naxwa alwaziri musriin wa inda waqti alasri sallu xaashiin wa bacdaha laaqaahu zalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yazuur wajjaha wajhahu ila allahi alkarim duna alwaziri liyanaala maa yarum mubasmilan xamsiina za tadarruin liman mata yakbit aduwan yasraci wa xaraja alwaziru musrian ila xaajatihi wa baata thamma zaila. sëriñ bi nee na bi mu génnee Mbàkke Baari di wuyu ji daa fekk ñoom armée bi ñu bàyyi ko woon Louga di ko jëlsi mu dajeek ñoom ñu ànd ak xol yu xat lool. booba nag daa fekk waxtu tàkkusaan jot. ba ma jullee ba noppi laa soog a gisee ak tubaab ba muy Leclerc mu ànd ak armée ba waaye ca biir armée ba nag Cheikhul Xadim nee na am na ca koo xam ne ziyaar si ma rekk moo ko taxoon a jóg. mu ne bi jaraaf ji bëggee wax ak man ci laa ko dumooyu jublu sama borom bu tedd bi
daldi jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. yàlla daldi nooyal ay mbiram ci saase mu daldi génn dem yoonam ñu fanaan foofa. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci bayit wi naan wa fiihim man yazuur am na ci koo xam ne ziyaar si ma moo ko taxoon a jóg. Sëriñ Tuubaa nee na kooka ab taalibeem la bu tudd Omar Ñaan di sëriñub waa Ngunjuru Ñaan di dëkk bu nekk ci wetu Louga. moom sëñ Omar Ñaan mii nag Cheikh Mouhamadou Lamine nee na ku amoon wàccuwaay wu kawe la ci Sëriñ Tuubaa. sëriñ bi fonkoon na ko lool ba bi mu faatoo it sëriñ bi def na ci moom ay seede yu kawe lool ba wax ci moom ne Omar Ñaan de am na yiwu rëy woo xam ne ku dul moom dinga ko ci ñee. sëñ Modou Lamine nee na sëñ Omar Ñaan moomu de lenn mayu ko li mu am lu dul rafet gu mu rafet njortu ci sëñ Tuubaa ak li mu daan rafetal ay waxam ci moom. moom sëñ Omar Ñaan mii nag bi mu faatoo njaareem gii lañ ko denc. Cheikhul Khadim mu ne bi Omar Ñaan moom mu jugee ngir siyaar si ma nag daa taseeg armée bi ñëwoon di ma jël si moo tax bi ko waa armée bi gisee ñu defee woon ne tànki ay yi ñuy dox moom la leen Omar Ñaan di doxle te fekk na booba Omar moom day kuñ fonk lool ñoom tubaab yi moo tax biñ ko gisee ñu bég jàpp na ci ñoom la bokk. Sëriñ Tuubaa nee na tubaab bi nga xam ne moo nekkoon Louga te jiite woon armée bu ma doon jël si daa nekkoon gorob borom Ndar loolu moo taxoon lu mu wax ci man rek ñu dëppoo ci ak moom te moom commandant boobu nag li ëpp ci mbir mi moo ko sabab te daawul wax ci man lu baax daawu ko def te du nangu mukk it ku jëme ci man aw yiw te it daa dogu woon lool ci ne faw ñu génne ma réew mi tumarankeel ma te su ñeneen ñi waxee xalaat bu wuuteeg loolu mu bëgg mu bañ te fekk na it booba loolu mu dogu woon daa dëppook dogalub sunu borom. sëriñ bi mu ne lii sax moo sabab li ma tax a yàgg Ndar ngir seet samay mbir. mu ne nag fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awoon ak ay noonam ci ay pexe foofa la samay noon aw ak man ci ay pexe ndax moom sallallahu alayhi wa sallam kat ay noonam dañoo daje ngir sàkkal ko pexe ci génnee ko wala ñu tëj ko wala ñu rey ko. loolu mooy li alxuraan naan wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallahu xayrul maakirin. sëriñ bi nee na loolu nag mooy lii samay noon bëggoon ci man. am na ci ñoo xam ne dañoo joxe xalaatum ne nañ ma tëj foofa ca Ndar am ñu ne leen loolu de su ngeen ko defee nit ñi dinañ jóge fu ne fekk si ko fi ba dootuñ leen mën a saytu. am ñu wax ne kon nañ koy rey rek benn yoon noppalu ci moom. am ñu ne leen déedéet loolu moom ëpp naa xalaat ndax loolu su ngeen ko defee mën naa indi ak fipp ci réew mi te kon jàmm dootul am mukk. am ñeneen ñu wax ne kon nag menn pexe rekk moo fi sës mooy nañ ko génnee réew mi tumuraankel ko. sëriñ bi nee na waaye mujj ga nag loola mooy la ñu dëppoo ñoom ñépp ci yóbbu ma fa sori foo xam ne kenn duma fa mën a fekk. moo tax sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan wa adxala al ilaahu fi xuluubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ilal bilaadi naaiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. sëriñ bi nee na yàlla sunu borom ci boppam moo def ci xoli tubaab yi ne leen ñu génne ma yóbbu ma ci réew yu sori lool te foofee laa amee déggu gu raw déggug saariya moomu sëriñ bi junj nag da doon ab soldaar bu bokkoon ci ñi Seydina Omar yabaloon ngir ñu xeexi ca bilaadu Faris. mu am bis nag Seydina Omar di xutba ci Madinatul Munawwara ba mu yàgg ñu jekki-jekki rek dégg Seydina Omar di wax ca kaw naan yaa saariya jabala naan ko saariya làqatul ci montagne bi. fekk boobu Seydina Omar dafa gis ci baatin ne noon yi kat jege woon nañ armée bi jullit ñi lool mu doon leen moytuloo noon yi di leen wax ngir ñu làqatu ci montagne bi te distance bi nga xam ne moo dox diggante Seydina Omar ak fi armée bi nekkoon nee ñu mat na doxub 2 weer ca jamono jooja. te teewul saariya ci boppam mi ngi doon dégg Seydina Omar ba loolu Seydina Omar doon wax naan ko saariya làqatul ci doj wi loola moo tax ñoom ñu mucc ca noon ya. moom saariya moomu nag moom la sëriñ Tuubaa di wax naan booba amoon naa dégg gu raw déggug saariya googu. sëriñ bi ne kon ba sunu borom ne wallaahu xayrul maakirin ca suuratul Anfaal maanaam yàlla moo ne
yàlla moo gën a xam ñiy fexe. Seexul Xadiim mu ne loolu rekk mooy dëgg. Sëriñ Tuubaa nee na ñett yee ma sama noon ya naraloon muy tëj ma wala rey ma wala génne ma sunu boroom fayee na ma ko ñetti mbir yoo xam ne mënuma ko woon a ñàkk te jaraloon na ma lu ne it, ndax jamono yi may bëgg a tukki ci tukkib géej gi fépp fu ab sëriñ di àgg ci imaan ak islaam ak ihsaan rekk àgg naa fa. waaye nag li ma desee woon te ubboon sama bopp ba teewoon maa nelaw booba mooy kamaalul imaan mi nga xam ne mooy xam yàlla dëgg-dëgg xam, ak kamaalul islaam mi nga xam ne mooy yaqiin gu wóor ci sa digganteeg sa boroom, ak kamaalul ihsaan mi nga xam ne mooy àgg ci yàlla àgg gu wér. sëriñ bi nee na ñett yooyu moo ko desee woon te mi ngi ko amee ci pexe yooyu nga xam ne moom lañ ko doon fexeel. sëriñ Tuubaa mu ne ñett yi nag mënuma ko woon a amee ci lenn lu dul jaxasoo ak tubaab yi, te jaxasoo ak tubaab yi nag bokk na ci sabab yi gën a gaaw ngir rekki ngëm wala iyaazu billaah. sëñ Modou Lamine nee na lii nag am nettali bu yéeme la boo xam ne maa ko déggee ci sëriñ Tuubaa, ndax dafa am bis ma dégg sëriñ bi di nettali mbirum Leclerc mii doon lijjanti tukkib géej gi te dogu woon lool ci ma am. sëriñ Tuubaa mu ne fa mu mujj moom commandant boobu mooy daa dem ba mujj jubootul ak ñi mu seqaloon nguur gi, ñu mere ko lool ba war koo teg ay daan. biñ diisoo ci ay mbiram ba noppi nag ci lañ dëppoo ci ne nañ ko tumuraankeel génnee ko réew mi. am ku wax ci ñoom ne suñ koy génnee de nañ ko yóbbu fa mu yóbbu woon sëriñ boobee muy sëriñ Tuubaa. ñu daldi dëppoo ca loola muy dogalub yàlla boo xam ne am mbugal la ca moom. sëriñ bi ne man daal awuma lu dul rekk jekki-jekki ñu ne ma commandant bi la fi indi woon de mi ngi ci dun bii. nee na nekk na fa ab diir moom commandant bi di ma làqatu ngir bañ ma gis ko ndax kersa akuk ragal. waaye teewul loolu lépp nag mi ngi wax moroomu commandant ma nekkoon foofa naan ko sëriñ bii de nanga ko moytoo def lenn lu koy naqari, ndax man mii de lu ma dal rekk moo ma ko teg, te it li nga ko war a jox weer wu ne su ñëwee nanga ko jox te bañ a joteeg moom dara. sëriñ Tuubaa mu ne wax jii Leclerc wax commandant ba nekkoon foofee ca Gabon nag tax na commandant ba mujj sedd lool ci man, mujj na it jafe-jafe tumuraanke gi yomb lool. sëriñ bi mu ne nag bi yàlla dogalee ci moom commandant bii di Leclerc lépp lu metti woon mujj sedd, dañ koo delloo fa mu jóge woon muy Sénégal. ginnaaw bi ñu jële ko fi yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Xaay te nekk ca Mali. foofee ca Xaay muy Kaay fa la ko ab bambara njabar ba mu mujj tawat ba mujj dee ci néegu benn bambara bu jigéen bu ko doon toppatoo. ci noonu la faatoo di kuñ ŋàññi tey kuñ sori yërmande yàlla. fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin. loolu alxuraan la. mu ne xoolal nag tooñkat yi ak fa ñuy mujj. sëñ Modou Lamine mu ne mujjug Leclerc mii nag day nuroog lool mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ñuy wax Amir ibnu Tufayla mi nga xam ne daa amoon mbas mu ko daloon di feebar bu metti lool bu ko sonaloon. mu amoon nag jigéen ju bokk ci waa Salul doon ko toppatoo ba mu mujj faatu ca néegub jigéen joojee. ba muy dee nag moom Amir ma nga naan ay waa ji mbas mii rekk moo ma nar a rey ci néegub jigéen ji. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne nag ci mbirum commandant bi nga xam ne ab tooñkat la ci la sëriñ Tuubaa taalifee xasida goo xam ne moom la tënkee mathalul jannati allati wa'idda al muttaquun ba ca tilka uqba allazina taqaw muy xasida rajas goo xam ne sëriñ ba wax na ca ne zulmi maha bi nasri qaahirin kasar silaaha man kaana yubaahi fan kasar. nee na sama tooñ deñ na, yàlla mi aju not damm na ngànnaayul ka doon puukarewu ci sama kanam. lahu sukuri wa amaata man makar fii jaysashin wa mawtuhu zaadal fikar. nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma reyal ka ma doon fexeel ci atum jaysashin di 1895 te faatoom gëde dolli na ay xalaat akuk waaru ci mbirum sunu borom. laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa aqahul fatar. nee na moom commandant boobu de yàlla teg na ko mbugal mu tiis boole ci ak doye di lool nag ginnaaw ba mu doonee ko amoon doole te farlu lool. hawwalahu intiqaamu rabbiya wa far fil barri wal baxri waqaanathu nafar. nee na yàlla mi aji fayantoo moo ko tiital ba mu daw jëm fu ne ci géej gi ak ci jéeri ji. mbooloo ma mu àndaloo nit ñépp woor ko. général Leclerc moomu Cheikh Mouhamadou Lamine di wax nag nga xam ne moo jëli woon sëriñ bi moom la ñuy wax Marius Pierre Leclerc.
nekkoon administrateur ca Saint-Louis ca jamono jooju 1895 kooku nag ñu bari dañ koy jaawale ak général Philippe Leclerc mi nga xam ne moom moo mujj te ñu tuddee ko camp bu mag bi nekk ci Ndakaaru kon loolu ab leeral la woon boo xam ne bokkul ci téere bi waaye nag dafa mel ne ñu bari dañuy jaawale ñaari Leclerc yooyu su ko defee kon ñu dellusiwaat ci li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop doon wax ci tukki bi. sëñ Mouhamadou Lamine nee na jaraaf ju ñuul joojee Sëriñ Tuubaa doon wax ku ma xam aw turam la xam askan wa mu bokk waaye nag duma tilimal sama xalima mukk ci di ko fi tudd mook mbokkam moomu nga xam ne day ko nasaraanu te sonaloon Sëriñ Tuubaa lool ak daan ko ñaawal ca Grand Bassam ak bépp barab bu masa dajeek sëriñ bi rek te ñoom ñaar ñooñu kenn ku ne gis naa la Sëriñ Tuubaa bind ca moom. am na sax ñu leen xam seenu mujj ñu ma wax ne ñoom ñaar ñooñu ñëpp deegu ñaaw lañu mujj dee kenn ki moom Dakaaru la faatoo ka ca desit Guinée Conakry la faatoo yàlla na nu yàlla musal te musal julli yépp ci seen natt boobu. ba tey mu ne kon ñu delluwaat ci mbirum tukki ba. Sëriñ Tuubaa nee na keroog bis boobu li ëpp ci li ma doon sikkar mooy aaya bi sunu borom di wax naan inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. loolu nag maanaam mi mooy li sëriñ bi naan ba ma tollee foofee ca jeewal la yàlla wax iblis ne ko sama jaam bii de bu yeboo nga naagu ci moom ndax doo ci am ndam mukk te booba maa ngi woo sunu borom ci aaya boobu naan ko yaa wali. loolu nag mooy li Sëriñ Tuubaa di wax naan ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. mu ne foofee ca jeewal fa la Sëriñ Tuubaa fanaan bi mu xëyee ba julli suba ba noppi nag ci lañ daldi laxas jëm kokki bañ demee kokki fa lañ yendu foofa ca kokki fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee xasidaam gii di asmaa ahlu badrin. sëriñ bi sax waxal na boppam ne wa ba'dama qaalu maqilan daxalaa fi nazmi ma bihi unila madxalaa. nee na keroog bañ yendoo ca laa tàmbalee way téere bii nga xam ne ci la ma yàlla mayee buntu fajug aajo. lii nag mi ngi doonoon bisub dibéer bi ñu yendoo kokki nag ba julligee ba noppi ci lañ soog a jógee kokki wuti Luga. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na am na kenn ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ku ma nettali ne ma keroog ba ñuy jógee kokki jëm Luga mi ngi doonoon guddig altine ca guddig ñaar fukkeel ga ci lañ bàyyi ko kokki jëm Luga taw bi di wis ndànk sunu kaw. Sëriñ Tuubaa nee na keroog ba may dem Luga maa ngi war ci mool wutu doxawnullah di fas wu gaaw woo xam ne ñi ma doon jël si sax coono bu ne dinañ ko daj ngir dab ma te duñ ko man. ba mujj sax am ko may woo naan ma waa sëriñ bi defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëm nu ci coono bi. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne leen yéen kay xanaa man maa waroon a yeex ngeen di ma soññu ku kilifaam yónni nu muy sàgganee bañ koy raw su ko defee ñoom it ñu wedam dootuñ am luñ wax. sëñ Mouhamadou Lamine nee na ci xew-xew bii ci la Sëriñ Tuubaa di wax naan wartahalu min al maqili saairin ba'da al ishaa'i ma'a dayqin saabirin wa wasalu qabla salaati al fajri wa baata yasri munshidan za zajri. sëriñ bi nee na ba ñu yendoo kokki ña nga fa la xasee ginnaaw biñ jullee gee ba noppi ànd ak xat-xat lool waaye teewul ña nga ko doon muñ. ñi ngi àgg Luga lu jiitu fajar di jot ma fanaanee dox sadd fa ay bayit yoo xam ne Buusayru moo ko wayoon. bayit yooyu nag mooy fi Sëriñ Tuubaa di wax naan waman takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami. nee na ku jóg ngir dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yëkkati diineem jii di lislaam soo dajewoon ak ay gaynde ci àll bi sax duñ la ñeme ndax moom yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na ko ak màgg akuk wegeel lool ba boo dajewoon ak moom ci ab xare wala ci biir ak njabootam ñoo yem kepp. mu ne lii sëriñ bi wax ca bayit wa nag naan zazajri nee na loolu da doon jàjj fas wa ngir mu gaaw ba moo tax ñu àgg Luga lu jiitu fajar di jot. foofee ca Luga
fa lañu yendu keroog. lii nag ab nettali la. sëñ Mouhamadou Lamine mu ne wax nañ ne bi sëriñ Touba ñëwee ba jege Louga daa am kenn ci ndawi tubaab yi àndoon ak moom ku ko ci yëram lool ñëw ba tolloog sëriñ bi ne ko sëriñ bi yaa ngi bëgg a jege say noon yoo xam ne bari nañu pexe te yéenewuñ la jàmm, kon nag lépp loo mën a ngànnaayoo ci ay ñaan bu yeboo nga def ko. bi mu ko waxee loolu sëriñ Touba tontu ko ci kàddu yu dëgër ne ko yàlla rekk a fi nekk te telewul dara te du wute mukk. bañ àggee Louga nag ba dal waa jooju doon laa biir sëñ bi ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi daa am lu ma jaaxal lool, ndax biñ jubee dëkk bi de dama ne la ngànnaayul ndax yaa ngi bëgg a jege say noon nga ne ma yàlla telewul dara te du wute mukk. man nag li ma jaaxal mooy damaa xamul li ma la wax ngir laa biire la ak li nga ma tontu luñ jote. sëriñ Tuubaa ne ko dama lay xamal rek ne la yàlla moom mbir mu nekk coobareem rek la cay doxe, dara du fàddu ci moom. jëmm ju mën a doon yàlla moo cay def lu ko neex, kon lépp ci coobareem rek lay amee. te xam naa ne yàllaa ngi ànd ak noonu te leer na ma ne it su ma fegalee pexey noonu yi duñ ma mënal dara. su ma bàyyeek ñoom bañ am lañ bëgg ci man it ma xam ne loolaay coobaree sunu borom rek. dal di koy jàngal aaya bii ne ko wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi sadaqa llaahu al-aziim wa ballaga mawlaana rasuluhu al-karim. loolu nag mooy bu la yàlla tegee lor moom rekk moo ko mën a tegg, bu namee ci yow lu baaxit kenn mënu koo tee agsi ci yow. bi ko sëriñ Tuubaa waxee lii nag waa ji xelam dal xolam sedd mu soog a dellu. sëñ Mouhamadou Lamine teg ci ne sëriñ bi daa leeral waa jooju maanaam waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ne woon at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati faman dafa an xaali fala yad'uf an sunnati. sallallahu alayhi wa sallam nee na wakiirlu ci yàlla bàyyee ko sama lépp mooy sama mbir, waaye fàggu nag muy lépp loo bëgg rek nga sabablu ko ngir am ko, nee na loolu mooy sama sunna. kon daal sëriñ Tuubaa moom daa doon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaalam ak sunnaam doon lu gu rëy te matale lool. noonu it la doonee Sayyidina Ibrahima alayhi salaam ci xaal ja mu tolloon ba ko ay noonam sànnee ca sawara wa malaaka yi ñëw ci moom Ibrahima ne ko tee ñu laa dimbale. Sayyidina Ibrahima ne leen déedéet soxlawuma seen dimbal. Sayyidina Jibril ne ko kon tee ngaa ñaan sa borom mu xettali la. Sayyidina Ibrahima ne ko sama borom de moo ma gën a xam samay mbir, kon jarul ma koy ñaan dara. mu ne nag kon moom Sëriñ Tuubaa bi mu tollee foofu daa yore jikkoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yittey Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, moo tax mu jëfee xaalu yonent bi ak sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. mu ne lii nag moo waral sëriñ bi def xasida goo xam ne da koo tënkee xarafi xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Sëriñ Tuubaa nee na ci xasida googu ci laa aaroo kaaraange lu mat ca ngoonuk bisub ajjuma googee ba mu dogoo ci dem ca bisub gaawu ba ànd ak ña ko doon jël si ginnaaw bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aaree jox ko ndigal mu dem daldi ne ko demal te bul ragal jenn lor. sëñ Mouhamadou Lamine nee na kon nag maa ngi lay jox xasida googu nga barkeeloo ko yow miy jàng téere bi, te maa ngi koy laabiire bépp jullit bu am lu mu ragal te bëgg caa mucc mu di ko jàng. te moom xasida gi sax de boo xoolee njaalbeen gi rek di nga xam ne Sëriñ Tuubaa yàlla wanoon na ko ne dina mucc ci ay noonam. te it bul fàtte ne sëriñ bi nee na ci ngoonuk àjjuma la way xasida gi, te saxal nañ ne bisub àjjuma ginnaaw tàkkusaan ba jant bi di sox ci waxtu yi sunu borom di nangu ñaan ci la bokk. te waxtu woowu ci la sëriñ bi taalif xasida gi nag moo nekk nii: xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. nee na sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci bépp lor, moo xam lor ju bàyyikoo ci seytaane la wala mu bàyyikoo ci jinne wala meneen mindeef mu mën a doon. subhaanahu rabban xafizan ahtami bi xifzihi min al balaa wan niqami bihi a'uuzu min hawaaya wallain wa min jamiil muuziyaati kulla xiin. nee na tudd naa ak sellam moom yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ma aar te ci moom rekk lay làqu ngir mu musal ma ci balaa ak naqar. te moom yàlla moom rekk lay ñaan mu musal ma ci lori bànneexu bakkan ak lori seytaane ak lori lépp luy lore ci bépp jamono.
nawaytu an ad'uwahu mustashfi'a bi jaahi hibbihi shafi'a shufaa ahmada sayyidil wara musalliya alayhi za tawassulin li rabbiya. maa ngi fas yéene ñaan yàlla ci darajee soppeem ba di ahmad sallallahu alayhi wa sallam mii sangum mbindeefi tey ràmm waay ràmm ya may def tawassul ci moom ngir jëm yàlla. asalu rabbiya bi jaahihi najaat min arrazaya wa tanazu'il buxaat. nee na maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci bon yi musal ma ci kàccoor yi xëccoo àdduna ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lakal wara ya rabbi habli isma minhum wa min kulli balan wa niqma. nee na yow sunu borom yow mii borom mbindeefi yàlla na nga mu musal ci ñoom te musal ma ci mbooleem musiba ak balaa yi. laka ja'altu yaa xafiizu nafsi wadiatan fa anta da'ban unsi. nee na yow sunu borom dénk naa la sama bopp te def naa la sama wettal ba faw. habliya maa uhibbu fi daarayni wa fiihima asimni min al-aarayni. nee na yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma lépp lu ma bëgg ci àdduna ak alaxira te nga musal ma ci gàcc ak àdduna ak gog alaxira. wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maa wasilati wa zaaka hasbi. nee na yow sunu borom jublu naa ci yow ànd ak sama wasila muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu doy na ma sëkk. najji janaabi min jamii ma yasu wa anni yakfi kulla ma yuwaswisu. nee na yow yàlla na nga ma musal ci bépp ñaawteef te nga fegal ma lépp luy jafe-jafe xol wala xel. an nisri fil a'daa turran bin nabi wa ahli badrin il kiraamin nujubi munna alayya bi duxuli saakina fi xisnika alxasini minhum amina. nee na yow yàlla na nga ma dàqal noon yi ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci darajay waa ahlu badrin ñi nga xam ne ñooy ay tànneef te nga defal ma xéewal ba ma dugg ci sa kaaraange gi te lépp ànd ak xel mu dal ak xol bu dal gu ànd ak mucc ci noon yi. anta allazi taasimu man bika atasam min kulli ma yaummuhu min anniqam laka umuri abadan ufawidu wa kullu man laka altaja la yurfadu. nee na yow yàlla yaay ki nga xam ne yaay musal képp ku jàpp ci yow kon nag man féetale naa la sama mbir yépp ba faw te képp ku làq ci yow mucc na. waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani. yow yàlla musal nga ma ci ak kéefar kon nag fegal ma lori mbooleem ñi lay weddi ak ñi lay moy ak ci mbooleem fitna yi. kuffa akuffal mushrikiina anni bi ahli badrin waj'alanhum xisni yaa barru kun liya wala tuxjilni dunya wa uxra wa tajaawaz anni lil mustafa tubi salaata wassalaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. mu ne ko yow sunu borom na nga ma fegal loxoy yéefar yi ba duñ ma mën a lor te nga defal ma waa ahlu badrin ñuy sama kaaraange. yow yàlla na nga ma nekkal ba fàwwu te bul ma rusloo mukk àdduna ak alaxira te nga jéggal ma te nga saxal jàmm ak xéewal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te defal ko waa këram ak ay saxaabaam ba faw. kon loolu mooy xasida gi nga xam ne moom la sëriñ ba mag bi aaroo keroog ba muy génn. sëñ Mouhamadou Lamine nag nee na bi sëriñ Tuubaa bindee xasida gii ba mu jeex aay yii la ko sëriñ bi tëjee. fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. aaya boobu nag li ko waraloon mooy daa amoon ci saxaaba yi aw nit wu leen doon xupp ak di leen découragé loo naan leen bu leen dem ci seen noon yi de ndax lañ yor ci ngànnaay ak mbooloo kenn mënu koo dékku. waaye saxaaba yi ñoom wax joojee dafa mel ne daf leen a dolli ak ngëm ñu daal di wax ne nun de doyloo nañ yàlla te yàlla ku doy la. moo tax ñoom saxaaba ya sunu borom defal leen ci xéewal ñu dem ànd ak ngëm ak fit wu dal far sax bañ demee xeex amul te jëlee nañ fa alal ju bari amaale ca ngërëmul yàlla. loolu rek la sëriñ Tuubaa di junj ci tukkeem bii mën a def. bi mu waxee aaya boobu nag sëriñ bi teg ci ne alhamdulillahi allazi hadina li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadina allahu wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi sant yàlla lool ngir xam gi mu xam ne
mbiram mii ci ak cant rekk lay mujj. sëñ Mouhamad Lamine mu ne seetal rek ni sëriñ bi fàggandikoo ak kaaraange ci jëfandikoo baat yi di xasbunallahu wa ni'mal wakiilu nga xam ne yàlla da koo tagg ci saxaaba yi ko doyloo woon. sëriñ bi tënkee ko xasida gi boole ci it la sëriñ bi newoon ba mu taseeg tubaab ba ci jeewal te nit ku weex ka di Leclerc ñëw bëgg a wax ak moom. sëriñ bi nee na mu dummóoyu ko jublu ci yàlla daldi jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon. tubaab ba mujj nooy lool mel ni dañoo lugg mer ma mu meroon. te loolu lépp nag daa bokk ci fàggu gi yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ne woon mooy sunnaam. waaye moom de xamoon na ne dara du ko lor ndax yonent bi salallaahu alayhi wa sallam neewoon na ko imshi laa taxshal gharar demal te bul ragal jenn lor. sëñ Mouhamad Lamine mu ne bi sëriñ Tuubaa demee ci tukki bi géej gi keroog bis bi mu fi jógee ba ni mu dellusee maam Ceerno Ibra Faati daan na def bis bu nekk mu wàcceel ko ab kaamil suba ak ngoon te saa yu kaamil bi jeexee mu tëjee ko salaatu tunajjinaa junni yoon. salaatu googu nag mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin salaatan tunajjinaa biha min jamii al ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha jamii al xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aati wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati wa tuballighuna biha aqsa al-ghaayaati min jamii al-khayraati fi al-hayaati wa ba'da al-mamaati. mu ne su dee kaamil bi moom bi nga xam ne moom lañ daan def suba ngoon nee na naka jekk luñ daan def la lu jiitu sëriñ bi tukki. waaye salaatu ala nabi googu ñu ko tëjee moom nekkul woon luñ saxaloon. xëy na nag sëriñ bi ci joxe woon digal ñu def ko wala xalifaam boobu di maam Ceerno Ibrahim ci mbaaxam ak xëram ak bëgg sëriñ Tuubaa dellu si jàmm tax na mu joxe woon ci ndigal ñu saxal ko ginnaaw kaamil bi. mu wutoon mbooloo moo xam ne daf leen koo sas te musuñ koo sàgganee mukk di ko def suba ngoon. ka jiite woon mbooloo mooma nag di ndaw lu ragal yàlla lool dëkk Kokki ñu di ko wax Sàmba Jóob te ñu gën koo xamee ci Sàmba Astu. moom Sàmba Astu moomu ku yàlla defar ay mbiram la di ko gudd fan lool ndax mi ngi faatu ci atum 1951 ci atum tubaab muy atum 1329 ci hijriya. ba tey ci jëfee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak fàggu moo taxoon sëriñ Tuubaa bindoon way yoo xam ne da koo jagleele waa ahlu badrin muy way ya mu tàmbalee woon Kokki di ñaan yàlla aar ko ci seen daraja ci jamono yooye mu nekkee Ndar. mu am nag xasida geneen goo xam ne wax na ca ànd gu mu ànd ak waa ahlu badrin ca tukkeem ba te ñoo koy aar ci képp ku ko bëgg a def ab safaan ñu gàcceel la. ba mu ko bindee it bayit wa njëkk woo na kenn ci magi Ndar yi ñu koy wax Alaaji Ahmadu Njaay Maabey. sëriñ bi digal ko mu mokkal bayit wu njëkk wa ne ko dinaa dem ñëw fekkaat la fi ci jàmm te doo faatu sama ginnaaw. sëriñ bi jóge fi dem lu mat juróom-ñaari at ak ay weer dellu siwaat ci réew mi dajawaat ak góor gu baax googee di Alaaji Ahmadu Njaay Maabey. góor gi nettali la ko sëriñ bi waxoon tariwaat bayit wam ko waxoon mu mokkal ko boole ci jooy yu metti lool. yàlla na ko yàlla dolli yërmande moom Alaaji Ahmadu Njaay Maabey moomu. sëriñ Mouhamad Lamine mu ne pàgguteef yi mu lay wax ci sëriñ bi mooy yim ci mën a tudd rek waaye am na yeneen yoo xam ne feeñul bañ man koo xam. ba tey mu ne dégg naa ci sëriñ Tuubaa mu wax ne diirub li muy nekk ci géej gi mës sa jëlal benn bés di jàng xisbul baxari bi nga xam ne imaam Achazali moo ko bind. xisbu boobu nag day dog wu am solo di dog wu am daraja te kawe lool te sax yittewoo gi ko sëriñ Tuubaa yittewoo rek doy na sëkk ci xam ak màggam. mu ne kon bayit woowu mu doon wax naan moom la sëriñ bi digaloon sëriñ Ahmadu Njaay Maabey mu mokkal ko nee na mooy tàmbale genn xasida gu yéeme goo xam ne sëriñ bi feeñal na ci fukki bayit ak juróom yu njëkk yi lenn ci sirub tukkeem bi ci digganteem ak noonam yooyu wane ci it ne sunu borom musal na ko ci lori noon yi te iblis moo leen wor ci seeni njortu rek waaye lañ njortoon dina naax saay te moom sëriñ Tuubaa dina dellu si ak jàmm insha allah. xasida gi nag mi ngi nii: asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni xunaaka asiru masiri maa al axyaari lillahi binnabi wa ma lii li gayrillaahi audu masiru
yasiiru bi al jazbu allazi qaadani ila karimin alayhi ma aruumu yasiiru. sëriñ Tuubaa mu ne bi may dem ci tukki bi maa ngi ànd ak waa ahlu badrin waaye samay noon ñoom jàppoon nañ ne ab prisonnier laa ci ñoom. bi may dem nag maa ngi jëm ci yàlla ànd ak tànneef ya ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duma dox mukk jëm ci kenn ku dul yàlla ndax yàlla kat mooy ki ma baaxe xëcc ma jëme ma ci jëmam ju tedd ja te yombalal ma ko. shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru. nusuuri wa ta'yiidi wa xifzi lada al ida min al waasici al wahaabi fa huwa nasiru. amiiri lada sayri wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa al xadima yamiru. sëriñ Tuubaa nee na moom yàlla nag maa ngi koy sant bu baax ci samay xalima ak ci sama xol ak ci sama jëmm te muy tab boo xam ne nekkal na ma te di santkat moom sunu borom moom mi nga xam ne mooy maye mooy ki may dimbale di ma kàttanal di ma wattu. sama kilifa gi ànd ak man fu ma mën a nekk nag mooy sama wasila di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal te moom de ku ko liggéeyal mu añal la. ujuuri al wahaabi jalla takarruman ala xidmati al muxtaari wa huwa ajiru. nuzuuri kawni abda zil arshi wahdahu xadiman li xayri al xalqi wa huwa naziru. yujiiru niyal kaafi bihi min azal ida wa min kulli suu'in wa huwa jalla mujiru. sëriñ bi nee na moom yàlla day moo warlu sama pay ci saxoo gi ma saxoo di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. samay nizar mooy doon jaamub yàlla moom mi borom aras doon kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef. yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg moo may fegal lori noon yi ak bépp safaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. masiriya kawni abdahu xaadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. shuhuri wa ayaami gadan li shawahidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. suturiya fi daarayni madxi muhammadan bi nazmin wa nathrin wa huwa nicma saturu. sëriñ bi nee na sama mujj nag weesuwul lenn lu dul doon jaamab yàlla mi nga xam ne lépp mbindéef yi ci loxoom lay mujj te it di doon liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mboolem weer yi ak bés yi yépp ëllëg dinañ seede ne man mii Seexul Xadim de jaamab yàlla rekk la. sama sutura ci àdduna ak alaxira mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way ak ci wesar. buzuuri kitaabullahi wa sunnatu allati biha ahtami amma naxaahu bazuru. xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi allazi anhu almadixu qasiru. garuurul wara garra nasaara bi kaydihi wa zannu zunuuna wa zunuunu gururu. sëriñ bi mu ne sama jiwu mooy alxuraan ak sunna mi nga xam ne moo may aar ba ab rambaaj duma mënal dara. samay kër tas na tàqali nañ ma ak sama njaboot te dara waralu ko lu dul li ma doon xaadimu rasul di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kenn mënu koo tagg ba jot àqam dëgg-dëgg. workat bi nga xam ne nag mooy seytaane wor na nasaraan si ci ay pexeem ba def ci ñoom njortu yu ñaaw yoo xam ne dañ koo jëmee ci man waaye njortu nag moom yàgg naa war boroom. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop daal di dellu siwaat nag ca la mu doon wax muy sëriñ bi mu jugee Louga ba agsi Ndar mu ne sëriñ Tuubaa nee na bañ jullee tàkkusaan ba noppi nag ci lañ dugg saxaar wuti Ndar. ñoo ngi àgg Ndar lu jiitu jant bi di so. loolu moo tax sëriñ Tuubaa naan nafaali xayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrinil usuudi kadari. sëriñ bi mu ne ba ma àggee Ndar la ma yàlla tàqaleeg bépp nëx-nëx ak lépp lu sellut te mi ngi ma ko defalee ci barkeb gayndey Badar ya di waa ahlu badrin. ba tey sëriñ bi nee na wa makathu maan ladal jazira bi shiddatin wa ruqaba kathira. nee na foofee ca Ndar sax nañ fa diir bu yàgg lool
ci ay coono ak i tartar ànd ak ay agent secret yu bari lool. Sëriñ Tuubaa mu ne foofee ca Ndar nag fa laa nekk la desoon ci weeru safar wa wépp lu mat fukki fan ak weeru gàmm wa wépp ba ca bis ba mujj ca bisub gàmm mu doonoon bisub alxamis. sëriñ bi nee na ci diir bii nag ci la mottali xasida ak asmaa wa ahlu badrin wérlu ko wérlu gu wóor. diir boobu ma nekkee Ndar it lu bari ci magi Ndar yi ak kilifa ya fa dëkk ak ña nekk ci dëkk ya wër Ndar ak lenn ci kilifay njàmbur yi def nañ ay mbooloo ñëw ci man ngir bëgg maa tinu dox sama digganteeg tubaab yi. waaye suñ ma ko waxee rek ma ne leen jaru ko de, bàyyi leen mag yàlla rek, ndax yàlla moo leen ëpp yërmande ci man, ëpp leen ñewent ci man, te moo gën a xam ñépp li gën ci man. bi leen ko sëriñ bu mag bi waxee nag ñoom it ñu daal di bàyyi. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne keroog ba ñu ko convoqué ca Ndar moom sëriñ Touba taxawal ko ca diggu conseil privé wa di wax ak moom ca kanamu kilifay nasaraan ya. sëriñ baa nga wéet lool mel na moom rek ci seen biir, amul woon kenn ku ko wéttali wala kum fa xeetool, te moom sëriñ bi yëgul dara ci loolu wala mu gis lenn lu dul yàlla. ñu tàmbali naan ko Ahmadou Bamba, dégg nañ ne yaa def nangam ak nangam, wala ñu ne ko yaa wax nangam ak nangam. waaye ak luñ ko mën di wax rek sëriñ Touba moom benn baat rek la leen di tontu ne leen indi leen ki wax wax ji ñu bokk toog benn jotaay, su boobaa di ngeen xam maag moom ku nekk ci dëgg. sëñ Mat Lamin nee na te moo de loolu ñuy jiiñ sëriñ bi naan ko yaa def nangam ak nangam, nee na loolu kat du dara lu dul ay wax yoo xam ne xel nanguwu ko sax, ndax du lenn lu dul wax yoo xam ne ay rambaaju ko iñaane woon ba xajootuñ ko te seetatuñ woon yàlla ca lañuy def, ñoom rekk ko sos, saytaane ruux leen bañ di ko tuumaal ay caaxaan yoo xam ne ka gën a ñàkk solo ci ñi wut àdduna sax waree su ko tuumaal, waxuma laak nag ku toll ne sëriñ Touba mi nga xam ne gisul dara lu dul yàlla sunu borom. mu ne nag keroog bésub alxames boobu mujj ca weeru gàmm ci la sëriñ Touba jóge Ndar jëm Ndakaaru. bi muy agsi Ndakaaru jant baa ngi bëgg a so, fekk boobu sëriñ bi daa woor, ñu dalal ko ci genn kër mu doon waajal dog ak julli timis. bi muy waaj rek fa la ko ndaw fekk ne ko ñëwal wuyu dañ laa soxla. sëriñ Touba it daal di jóg ànd ak moom, kooka yóbbu ko ci benn néeg bu doy waar boo xam ne melokaan wa rek yàlla nañ ci yàlla musal, ndax lëndëm ak tàng boole ca xet gu bon. waaye nag li néeg bi di metti metti taxul sëriñ Touba saalit benn yoon mbaa mu dellu ginnaaw ci lam doon woote. dafa daal di xam ne rek lii ko dalkat balaa la bu bàyyi ko ci sunu borom, te menn pexe amu ci mu dul dellu ci yàlla ak muñ ak gërëm dogal bi ak sant yàlla rek, ndax nattu bi mënoon naa gën a metti te li ko sunu borom fegal moo gën a màgg. mu dellu ci yàlla daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mu ne nag sëriñ Touba nee na biñ ma dugalee ci néeg boobu foofee laa fanaan, dundalee guddi ga ci jàng ñaari saar yi di suuratul baqara ak suuratu ali imran. sëriñ bi nee na naka ma def lii rek ci la ma yàlla fegalee sawaraw àdduna ak sawaraw alaxira ak gàcc ak àdduna ak gàcc ak alaxira. ba ma noppee ci ñaari saar yooyu it dama caa toftal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laay liggéeyal. sëriñ Touba nee na naka ma def yooyu ba noppi rek dal di yëg ak féex lool ci sama xol, sama xel dal di gën a dal ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mujj sax néeg bi ma nekkoon neex ci man lool ngir jaamu yàlla googee ma fa nekkee woon. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne ci sababu waa ji dugaloon sëriñ Touba ci néeg ba ak jëmmi néeg biñ ko dugaloon moo tax sëriñ Touba di wax bayit yi naan nafaa li gayrillaahu fi ndakaaru kulla azan lii jarrahul makkaaru. sëriñ bi mu ne keroog ba ma demee Ndakaaru ci la ma yàlla dàqal bépp lor bu ma noon yi doon fexeel. nee na it iza zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaaxi nafsi walakin dabba anni al maaxi. nee na su ma fàttalikoo panaanum Ndakaaru ma fàttaliku néeg ba ñu ma dugaloon ak ka ma fa dugaloon du ma bëgg lu dul jël samay ngànnaay jihaad ak ñoom, waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo may tere. salaatun taqini suu xiina asiru ala man bihi qad jaana minhu muntiran
صلاة تقيني السوء حيث أسير